amee ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag suñu borom du liggéey loo kom na te fay kon dafa fay Serigne Touba fay bi mu ko fay nag ci ki nga xam ne yaakaar na ko moo gën leneen lu dul loolu kon man foofu lay déggee màggal moo gën leneen lu dul màggal ndax ci ñun murit bu fekkee ne pas-pas bi mi ngi fii gëm nga te yaakaar Serigne Touba dañ ne ay dof lañu ndokke noonu bu fekkee ni bëgg Serigne Touba ak gëm lu mu wax mu doon defal nu di ko gis nu di ko tiitaroo bu dem ndof nanu doon ñu kat nos yi nag dafa mel ne jant mu nekk ci diggi njolloor képp koo xam ne lànk nga ne doo ko gis du wàññi dara ci leeraayu jant bi wa samsu raddaduha fi lufqi taaliatun an laa yara dawaha man lay shasha basri Serigne Touba nag saxaar la koo xam ne taxawul day dem ku dugg mu yóbbaale la lu taxaw ci kanam mu jaar ci sa kaw jàll Serigne Touba te buñ ko booleeg dara nanu jàpp ci Serigne Touba te buñ ko booleeg dara li muy liggéeyal sunu borom ak rasulullah ba ñu faye ko lii nu ko faye ku mu neexul danga sonn ndax aw naqar ngay dëkke ba mu faat waxtu baa mu tiim du juuyoog boroomam baa mu xëy fàtte ba Tuuba li mu nekk ci géej gi lépp mës ta faat waxtu mës ta tiim mës ta juuyoog boroomam mës ta wax kañ lay jeex mës ta wax mës ta wax ma yëgoor mës ta wax delloo leen ma mës ta wax lenn mës ta wax bi moom alxuraan dafa ne saari'u ila maxfiratin min rabbikum liiw yi bu ñëwee daw leen ngeen njëkkante ci Sëriñ Tuubaa ne inna lasina saari'u li xidmati fa lahum diyaara wasta jannati ñi daw jëm ci sama liggéey fàggul naa leen ay kër ñu tiim aljanna ku ne amel na ko njukkal moo di bu ñu jàppoon ci ab kaso dañuy wuti ab avocat ngir mu layil ko ci kanam procureur bi ngir mu am ndam Sëñ Tuubaa nag daf noo layile foo xam ne noonu xeetu rasulullah yépp jotiwuñ foofu mu jëm tus na labbalihu fas bu dee ku am xel nga war ci fas wi te fonku fas wi wallahi fas wi dana la àggal xelam wi yéexul te njaab li sooful fas wi di màggal defal ku am xel ku raw ci màggal raw ne te dootul suufe te dootul tële ci màggal képp ku fonk màggal te fonk du dañ di fawku ki des ci màggal yal na nu jekku màggal te jekku lépp te ñëpp ko te màggal yal na nu am jom ndax nu bari ndam lu rëy ci xaadim mi woote màggal jomay ñu xam ni sëriñ bi moo ni màggal gi laa ni nanu ko màggal jomay ñu jàpp sëriñ bi jàpp màggal gi jàpp gu wér te dëggal yeesal barab yi te teeru gan yi jël sun alal yi def ko ci màggal sëriñ bi moom alal yi moom lépp lu nuy yéem dañ fonk màggal la fonk nanu ko fonk ku gore fonk bis bii di màggal ñaanal ñu doon taalibe Cheikhul Khadim lool rek xaadimu rasul fi suudaani maay ram xarnu bi ani niiraani lisaanu xaal dal di waxanteeg bamba ci saaru yusufa mu teeni yen ba bambaan maay nama dalub lislaami sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu na ko doon jaamu yàllaa ngoog ku wéetaloon yàllaa ngoog ku bëggoon yàllaa ngoog ku jeex tàkk ci sallallahu alayhi wa sallam